Chris Jappol sama ñu bu la tass tambax gën ra bu na tax ki ta tax kim ta kin ta tass mbam red kon pour photo ci ngeew la tax ci ngeew la tax ci ngeew la tax ci ngeew la tax eh fo bi mëno ci bokk galañ ah bon ndax premier compo ya jël ndar man mënuma comprendre ni nga ne debbu suñu mokk la doko bay mu ñew agnek ñoon tout temps h24 ya ngi ci télé bi di déglu radio di gis suñu doomu réew mi nek extérieur mo dem bu liggéey kessé ñu leen di door di leen xat xatal des fois nga gis ñi nek libi ñu leen di door chaque jour ya ngi dégg ñu ci ray ay nit mu lay metti torop chaque jour nga koy kaas té yaay lolu racisme la ndax li ni ñuy def ni rek eh Epa, nana fatte, nana yero mulom. En plus, nana fatte, ne sa djaba momu djo. Yo bay ni ci mo. Adja Louise. Degluma, je passe un coup de fil. Ni horaire sa mère. Tu vas prendre ta douche et tu m'attends dans la chambre. Tu m'as bien compris.